telus kamu jang holal jangan afi dem len way yow tamit ci man ma jomi gaw ngeen de wañu sa vitesse yow it billahi du question de vitesse ndox ak yonam la rek jaar fa du ko jafé te xamna ne yow dawo dara do yo xam nga xam nga mun duma daw yota omar li ngay gis ni lan la du tar du jongoma du jongé mat na xaru tabaski mat jere tam xarit lu bax nak kuko am dang koy woné bu ñepp tek ci seen bëtt né ma fang ci kanamu ñepp ma la togn ba xam ni dama la togn ma dëkke di def ay erreur monumental té yow gorog ba ci ma lay ñaan nga bal ma ak dañ na ci ben pa né lan dañ ma liggé loxo jambul lu won fo nga sang ma bébé cheikh wala lu mo non xol ko no ba té cheikh dal wona ma wax non lu né néna da ngeen xulo nga jappé ko tass nga xey bubse bagage ngeen kër gi amina ba da nga bëgg fowé sa sey bi jigen bu bëggé sey yag fa day gatta la wéñ bis nga conseil yu sey mom ma ngi tuug de ñu jall ci lenen waye xaar na ci kenen mom bam dess yow kon ayda da fay dugg ci sama 18 man ayda dootu ko defati ayda lama ko wax lama ko yak ma nga fa di tégué ya fi né eh ñewal sampal mako ñewal sampal la ko dama la faté jappal bit sax yow nek